Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. ixtiraam alkabiri wa rahmat alsaxir. bokki jullit yi ginnaaw bu ñu sant yàlla ñoo ngi delluwaat di julli ci sangu mbindéef yi sayiduna muhammad salallahu alayhi wa sallam di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu saxal nu ci njubam gi. bokk yi ginnaaw bu ñu dénkee sunu bopp ak ragal yàlla noo ngi leen koy dénk di ñaan yàlla defal nu ko itam ndax tawféexi sunu borom la. ginnaaw bi nga xamee ne nit ki yitte woon na ko di ca dox la ca des ci loxo yi sunu borom la nekk lan yàlla na defal tawfiixam. bokk yi tey tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy lu jëm ci wàllu kersa ndax dafa am xeeti jikko yoo xam ne dañuy defe ne jikkooy aada rek la waaye du dukkee diine ba tax na am na ñoo xam ne yitte jiñ ko war a jox ak yëg giñ ko war a yëg léeg-léeg duñ ko def. dafa mel ni kersa nag ci yooyu la bokk. am na ñoo xam ne bu ñu nee kersa dañ naa rek waaw loolu de lu baax la waaye nag diine moom ni ngeen ko xamee rawatina sunu diine ji diine yi jikko la. diine yi jikko la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na li ma fi andi mooy mott li jikko yu rafet. kon bokk yi kersa nag daa bokk ci jikko yi nga xam ne jikko yu rafet la ndax li ci ëpp solo mooy day tax nit yu baree bari ci ay njomme ak yu xaraam dana ko du ko def. kon da koy tax itam ba yu njaaxum yoo xam ne am na ñoo xam ne ña ngi ciy dugg nit ki bu amee kersa moom dana ca yolu mën na ko musal ba tu ci dugg. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nee na diine ju ne daa am jikko waaye lislaam nag jikkoom mooy kersa. kon mbokk yi loolu wax ju rëy la yoo xam ne kon ku yëgutoon ne lislaam kersa da cee bokk bis ni ki tey war ngaa xam ne jikko yi lislaam ji gën a ràññikoo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mooy kersa. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb bis kenn ci ansaar yi muy waar mbokkam di ko soññi xëy na di ko laabiire ci mbirum kersa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom de daa na xam ne rek na xam ne kersa ci gëm yàlla la bokk. bokk yi loolu beneen bind la ndeke kersa kon ci gëm yàlla la bokk. day mel ni kon ku ko ñàkk sa gëm yàlla matut. te it kersa nag aw yiw rekk lay andi ndax day tax nit ki nga xam ne jikko woon na ko niñ ko waxee woon sànq day bari yoo xam ne kersaam day tax du ko def waaye bari na jikko yu rafet yoo xam ne itam kersaam day tax faw mu jéem koo jikko woo. moo tax ni ñu ko waxee woon sànq rek ci ne nee na diine moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diine kersa da caa bokk. waaye dafa wax feneen it ne foo xam ne saxaaba yi sax ñoo ko laaj ne ko waaw diine moom ndax kersa da caa bokk na ci mu ne leen sax daanaka bokk mënees naa wax ne mooy diine. kon ku am kersa ku ne mën nañoo jàpp ne am nga diine waaye ku ko ñàkk ku ne itam leneen loo def itam day mel ni amoo ko. mbokk yi nag mbirum kersa mën nañ koo séddale ñetti xaaj. xaaj bu jëkk bi mooy kersa ci sa bopp. am na koo xam ne mbir sàngam moom da koo jomba def daal moo tax jomb bokk ci yooyu yi firi kersa. am na koo xam ne daa jomb ñu ne diw def na nangam loolu ci la bokk ci diine ji la bokk. mooy nit war naa góorgóorlu ci boppam ba am yoo xam ne danaan moom loolu jomb naa ko duma ko def ndax mënuma ko. am na yoo xam ne sax léeg-léeg nit danaan mënuma ko ñu ne lu tax ñu ne da koo jomb. bokk yi moo tax ku am kersa day bari looy jomb
day bari yiw ak jikko yu rafet yoo xam ne faaw ñu fekk ko ci yow. xam ngeen ne day kersa ku ko am na xeeti col yoo xam ne kenn du la séen nga sel ko ci mbedd mi ndax da nga ko jomb nga sol lu mel noonu. kon mooy wane ne ci xeeti col am na ci yoo xam ne ku am kersa doo ko sol ci mbedd mi, waaye am na xeeti defiin ak i waxiin yoo xam ne itam ku am kersa doo ko def ci mbedd mi. kon kersa dafa am solo lool te mu mel ni itam mooy tax nit daal ñu wax ne nit ku yemb la, ndax ku am kersa sa jëflanteeg nit ñi lu rafet rek lay doon. sa bopp itam da nga ko yar, ndax am na kilifa gu mag gu baax ñu di ko wax Cheikh Ahmad Tidiane Sy daana wax ne nit buñ ne diwa ko yar mu ne déet, lim xam mooy nit daal bu yaroo moo yar boppam. moo tax da ci am wàll goo xam ne sa wàllu bopp la. nit mënees na koo yar waaye am na ci loo xam ne nag faw mu yar boppam. kon loolu jikko jooju nag te mooy yar sa bopp, fexe ba ñi nga séqal àdduna lu rafet rek ngay séqal ñoom muy nit ñi, waaye ba ci sax mala yeeg ak garab yi da nga ciy sédd kersa. doo romb garab buddi ko yàq ko te buñ la laajoon lu tax doo kenn du wax lu tax, doo yàq. mala boo romb da nga ko yërëm. waaye bokk yi dafa mel ni ñaareelu kersa bi nag mooy rus nit ñi. nit daa war a góorgóorlu ci boppam ba jomba def dara bu wéeteeg bu wéttalikoo. ku àggul ci daraja boobu it war ngaa fexe bokk ba rus nit ñi bokk. ñu ne diw moo fi def nangam wala moo fi wax nangam, loolu mooy képp koo séqal rus nga ñu ne yaa ko tooñ wala yaa fi waxoon lii ci ab deram ñu topp ko fekk demewul noona. kon bokk na ci jikko yi ci pénc mi mooy dañuy gis ne foo gis mag da nga ko wormaal, waaye foo gis ndaw da nga ko yërëm. yooyu bokk yi mooy jikko yi nga xam ne mooy màndargaal kersa ci pénc mi. ku am kersa ci pénc mi loolu lañ koy xàmmee. waaye nag bokk yi beneen xaaj bi mujj mooy xaaj bi gën a am solo, mooy xaaj bi nga xam ne mooy kersa sa digg ak sa boroom. nag kersa sa digg ak sa boroom, ki nga xam ne dafa am kersa ci digg ak boroomam, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee nga xam ne wastaxyi min nadari rabbika alkarim, moom day rus boroomam gis ko fu mu ko wërta gis, fu yàlla tere. ginnaaw xam na ne yàlla ngi koy dégg te mi ngi koy gis, daa fas yéene du fa teg tànkam. kon kenn du ko séen ci lu xaraam, kenn du ko séen muy jalgate li yàlla màggal sellal ko, kenn du ko séen muy tax muy gàntal ak a dogale ku bëgg a tege ci yoonu jub. foo ko fekk day dimbale jaamu yàlla yi. képp ku jaaxle ba ñëw ci moom, bu dee kàddu gu rafet guy tax nga sa jaaxle dañ, wala pexe wala xalaat wala ndimbal bu ko yàlla joxee mu dimbale la. waaye foo ko fekk ma ngi dimbale jaamu yàlla yi. bokk yi bokk na ci li mën a dimbale nag ci kersa mooy ngay fàttaliku xéewali yàlla yi. sa làmmiñ wi nga xam ne yaa ngi ko jël di ci ŋàññi mbindeefi yàlla yi, moo ne am na koo xam ne am na ko waaye mënu caa wax. sa nopp bii yaa ngi ciy déglu, am na koo xam ne am na ko waaye mënu caa dégg. kon mboolem sa cër yépp boo ko xoolee am na ku ko am wala am na koo xam ne ñàkk na ko. kon bokk yi yow mi ko yàlla jox war ngaa rus sa boroom, moom mi la ko jox ba pare jox la nga mën caa jariñu li tax mu di ko joxe. kon bokk yi ab julit war na rus boroomam. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee woon na saxaabe yi
na ngeen am kersa dëgg-dëgg kersa seen digg ak seen borom. ñu ne ko waaw noonu de noonu ciy góorgóorlu mu ne mbir mi du góorgóorlu rek de wala am naa kersa rek de waaye kersa dëgg-dëgg ci sa digg ak sa borom mooy li ma waxoon sànq sa bopp bi li ci yàlla def lépp mooy bët yi mooy làmmiñ wi mooy nopp bi mooy gimiñ gi yooyu yëpp da ngay fexe ba moytu cee def lu neexul sunu borom. sa biir itam nga moytu cee dugal lu lewut lu neexul sunu borom waaye foo toll nag yaa ngi fàttaliku dee ndax xamoo kañ lay ñëw mën naa doon léegi bala ngaa daaneel sa kàddu sax bala ngaa dellu fa nga jóge woon nga di ngay sóoraale loolu dana tax nga rus sa borom. mbokk yi ku def loolu daal mën nañoo wax ne yow dëgg-dëggi ragal yàlla def nga ko dëgg-dëggi kersa def nga ko te kersa ci ragal yàlla la bokk ci gëm yàlla la bokk ci diine la bokk mooy nee na sax mooy diine. mbokk yi nag li tax kersa di ma ta waxtaanee nii mooy daa mel ni adduna bi ñu toll ci li fi gën a ñàkk ci la bokk. feebar yi gën a tas ci adduna bi ak fii ci sunu réew ñàkk kersa da cee bokk. ku déglu kàddu yi ñenn ñi ku xool jëfi ñenn ñi da nga xam ne jàngoro la ju rëy rëy ju mat a saafara te rawatina nag jamono bi ñu toll nga xam ne loo wax su fekkee ci fu ñetti nit nga jubloon ñu dégg ko mën naa am ay millions nit dégg ko. la ca gën a doy waar nag mooy sax la nga wax mën naa am ba say sët dafiy des ñu mën a wax ne yaa fi waxoon lii ndax léegi jumtukaay bi moo andi loolu nga xam ne lu waay di waxati war na koy sédd sama doom sama sët mbaa duñ dégg ne maa waxoon lii maa defoon lii. bokk yi loolu lépp lu mat a sóorale la te mel na ni lu manqué ci jamono ji la. kon nañu delluwaat jéem a am jikko yi kersa ci sunu waxin sunu defin ak sunu jëflanteeg doomu aadama yépp. yal na yàlla may nu taaru jikko ji yi nga xam ne moom mooy jikko yi kersa yàlla nu ko yàlla defal te yàlla saxal nu ci njubam. yàlla may nu safaanu kersa yàlla nu ci yàlla musal. yàlla may nu jikko yi kersa ji gën a rafet fa ca gën a kawee te mooy sunu digg ak sunu bopp sunu digg ak nit ñi waaye sunu digg ak sunu borom. ñett yépp yàlla nu ko yàlla defal yàlla mën na ko. ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi def xéewal def naataange waaye itam mu sàmmal na sunu kilifa yi diine sa Seex Muhammadul Muntaxa nekk ca kanam waaye itam muy njëfal ko mbooleem kilifa diine yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal diine yal na yàlla sottal sab liggéey yaag ña ngi ko àndal te nga am ca ngërëmam sunu borom mën na ko yàlla na ko yàlla def. inna allaha yuhibbul muhsinin wa minal ladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hadd. wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al-amin wa alihi wa sahabatihi ajmain amma baad. فإن ثالث مراتب الحياء وهي أعلاها الحياء من الله فلا ينتهك المتخلق بهذه المرتبة من الحياء حرمات الله تعالى ولا يعتدي على مقدساته ولا يصد عن سبيله بل يعين من يعبد الله سبحانه ويساعد من يلجأ إليه ويقبل على عباد الله فيكون معينا لهم. ومما يعين على الحياء من الله تذكر نعمه. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم استحيوا من الله حق الحياء. قال قلنا يا رسول الله إنا نستحيي والحمد لله. قال ليس ذلك ولكن الاستحياء من الله حق الحياء أن تحفظ الرأس وما عوى وتحفظ البطن وما حوى وتتذكر الموت والبلاء ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. أيها المسلمون إن نسع الحياء أكثر عقوبة للإنسان في الحياة الدنيا وذلك لأن الإيمان يرتبط بالحياء ويتأثر به. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحياء والإيمان قرنا جميعا
fa ida rufia ahaduhuma rufia al axar nasalu llaha subhanahu wa taala an yujammilana bilxaya wa an nakuna mimman yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana rabbana innana samicna munaadiyan yunaadi liliman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faxfir lana dunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana maa al abrar rabbana wa atina ma waadtana ala rusulika wala tuxsina yowma alqiyamati innaka la tuxlifu almiaad allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatix lima uxliq walxaatim lima sabaq naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul